doo fay sa moteur embouteillage bi duré 1 heure de temps xoolal gis nga ñu taxi yi dañu waroon utal ay yoon quoi ñun ak bus yi su ko def ak bus yi jaaree nii ñun jaar nii su ko nga xam ne duñ taxawalu fenn utal ñu ay yoon yoo xam ne wala sax ñu defaral ñu ay pont waaw pont yoo xam ne comme ay Kër Massar côté yooyu noonu Waxinaan waaw mais mën nañ defal benn pont bu jóge noonu pont boo xam ne day jóge Waxinaan jaar Caaroy Pikine côté yooyu wala sax ñu jël benn pont rek teg Padois tàllal mu jëm Rufisque parce que embouteillage mais non mais compteur yi mënu fi nekk ndax da ngay nit da lay jël nga ñëw fanaan si yoon mais kooku boo ko bëggee tegal compteur mais du ko nangu. waaw fas bi di sangu rek moom foo ko fekk mu ngi sangu rek te mëntu fexe ba set. bàyyi naa bul dof. dinaa toog loo jox. damay bàyyi. toog sama tuutaw. damay bàyyi lii du liggéey damay bàyyi samay nawle xamuñu ko suñu waa kër xamuñu ko dama bëgg a jëkkër te ni samay si ma connais très très bien. damay bàyyi je laisse tomber trouve-toi une autre fille je laisse tomber. ñaata moom naa bàyyi naa. kii kan la damay bàyyi. da nga def yow. bàyyi naa c'est fini je laisse tomber. bëggatuma bàyyi naa c'est fini. xam naa fi nga dëkk te yow réew maa si dugal. bàyyi ma. bàyyi yow ma lay kiil yaa bàyyi yow ma lay kiil. trouve-toi une autre fille moi je laisse tomber. nga yow xam nga ma xam naa la réseau bi maa la ci dugal ñun cenc bi nga ciy job may job sinon rek du baax si yow de waay yow da xam ne waay gaañ yow fu jógee yow. boo ma bàyyiwul dinaa yuux ne danga may sàq. boo ma bàyyiwul man may yàgg sàq say morom booy wala ma jaaxal fii jëm ma ñëw la bëgg a kiil. taxawal tey rek man lépp say fan yow tey ma kiil la taxawal bul daw tey ma rey la laal wax yow nii lem naa say fan de tey ma kiil la tey ma kiil la laa wax yow tey ma leb say fan jàpp naa say morom ba tay yow tey nga dee tey nga dee laay tey nga billahi tey nga waay naa la rey dama taw xam naa la yow je te connais au bon placement jàpp naa numéro bi waaw déedéet waa soxna si yow lu xew soxna si. naa la kii yow dafa ndànk rek kii dama koy rey. waaye wuyu ma waay. xanaa kii. je te jure yow naa la rey. loo ko def. dama koy liggéeyal. liggéeyal. waaw liggéey kay nag dóor moom war see mën a am loo ko def ba mu la dóor ba mu lay dóor noonu. parce que dama ne damay bàyyi liggéey bi. ban liggéey la noonu. chauffeur doo gaaw. waaw déet aman kay maa ngi daw li mu man waaw wuyu ma waaw loolu ban façon liggéey la noonu liggéey ba si dóor xanaa liggéeyu jàmm. damay liggéey ak moom daal. looy liggéey ak moom. daf may jox ay client ba koy liggéeyal. client. waaw loolu ban métier la noonu. waaw daf may wutal ay client ma àndandoo ak ñoom su ma ñëwee jox ko xaalis bi. àndandoo ak ñoom. àndandoo ak ñoom. waaw. loolu moom loolu soxna si yow loolu nga wax doy na waar de loolu moom liggéey boobu yow tamit loo dugal si liggéey boobu parce que loolu du liggéey yow tamit loolu la si dugal tey jii waa ji bu la reyoon fi yaay ñàkk wax ma lu xew soxna si
soxna si dama bëgg nga wuyu ma. sëñ bi deewoo dawal te bàyyi ma rek gaa arrêté nga